الصلاة والسلام على سيدina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokk ñu ngi leen di ziar ngeen ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye moo bëgg leen a continuer si li nga xamante ni jot na war nañ see commencé léegi ginnaaw bi ñu jëlee ñeenti façon masque yëpp muy fatha kasra damm sukun comme exemple ba bi bu ab léegi leçon bi passé waxoon nañ ne dinañ commencé di boole di liir di boole. léegi avant loolu damaa gis ne ñu def lii nii moom moo gën comme formation accélérée lañ wax ñu teg leen teg si yoon yoo xamante ni da ngeen di mën a guider seen bopp. léegi pour ngeen comprendre bu baax alif moom mooy xëcc fatha comme suñu waxee ba ya moom mooy xëcc kasra comme suñu waxee bi wa moom mooy xëcc dam comme suñu waxee bu xool leen bu baax a baax ngeen seetlu bu baax a baax ngeen alif bi moom moo nekk nii. yaa bi moom moo nekk nii waaw bi moom moo nekk nii léegi alif boobu moom la ñu wàccale si suuf yaa bi moom la ñu wàccale si suuf tamit waaw bi moom la ñu wàccale si suuf. léegi ba plus alif égal ba leen xel bu baax nag xuruf yi xëcc maddi alif ak ya ak waaw bi kenn du ko maas bi plus ya égal bi bu plus wa égal bu. ñu jaaral si bu nekk ñu joxe si exemple pour mu gën a leer incha allah léegi ba plus alifun égal ba misaal moom mooy exemple ba mooy ba bi ñu doon sànq ba bi barion gis nga kenn wol barion mais dañoo barion parce que alif moom moo tudd bi zaid ya égal bi misaal biya bu plus waaw égal bu misaal exemple bu ba gis nga buubu lañ wax soo ñu ko maîtriser c'est simple xaraf bu mën a doon nii lañ koy jàpp alif moom mooy xëcc fataha yaa moom mooy xëcc kasra waaw mooy xëcc damm léegi ñu kon ne exemple kaa kii ku ilaq comme noonu su doon ma dangay wax ma mi mu da nga wax daa di du sallallahu alayhi wa sallam